nañ moytu yaar benn shafaatu nabi taxaw shafaatu nabi mooy ràmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yi ñuy gëm ci bis penc la bokk ci biir bis penc la bokk waaye taxaw fee na ak a neexoon tey moom mu xam yonent bi wala yonent bi xàmmee ko bokk yi nag loolu di ko fa xalaat amu fa njariñ ndax jote mooy jiitu joote ne ci biiram nga nekk ñu dal tuddi ab julit ngay dem ba yàgg jamono neex ci yow ba neex ngay séentu lu ëpp li ngay am nga bëgg a dëkk suñu borom jàngale meneen njàngale mu bokkut ak mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon kon da ngay woote ak yonent suñu bëggee wax yàlla ju bokkut ak yonent bi doon wax allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad su boobaa day mel ne da ngay woote ak yonent te li tax loolu dara yéemewu ci am na ci alquran fu yàlla waxee ak jamono jii ñu toll nii ci ñëw ñii wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah toog ba jamono neex mu bëgg a wan nit ñi jeneen yàlla ju ñuy gëm di ko jaamu judul yàlla ji nga xam ne moom la yonent bi jàngale woon la muy wet-wetal ca wet ga mooy moom itam ab yonent bu yees la bu kenn xamagul bu fesagul loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax aaya ba bu wàcc yàlla ne ana ko dàqa tooñ dàqa duural yàlla loo xam ne ay fen la ñu ne ko loolu di rëy na lool mu ne teg leen ne kon ginnaaw rëy na xam ngeen ni rëy na ku dàqa tooñ kooku amul ñaareel ba nit jékki-jékki na cëpp ne uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un moom yàlla ko yónni ci nit ñi mu war leen a wan jeneen yàlla ju bokkut ak ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale ñu ne ko ñaara nga noonu de ñoo xam ne kenn daqu leen a tooñ wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah wala mu ne bokk alxuraan ji ngeen yoroon di ko yor àdduna bépp yor ko ñëpp ja bokkale ko ku ko jàng ñoo xam ne alxuraan nga jàng lii bokku ci lii ci la bokk lii demee wut nii lii nii la demee te kat ka fekke woon moo wax ak ñun ci alxuraan te bokk yi ñii di takk der ak gum ci mën a doon su ñëwee di seet mbir ma nam xewe woon ñi ko ciy gën a ñor mooy ña fekke woon waaye alxuraan moom yàlla mi ñuy wax la ca xewoon bu jëkk bu yàgg laata moom mii di ñëw moo ki maamam moo fekke woon moo nañu lii nii la xewe woon lii la xewe woon kon bokk da ci gën a yéeme ñetti tooñkat a ngi noonu yoo xam ne benn bu ca waay nekk na gaaw génn ca yàlla nag ne walaw tara id zalimuuna fi gamarati al mawt wal malaikatu basitu aydihim axriju anfusakum al yawma tujzawna adab al hun bima kuntum taquluuna ala allahi gayra al xaqi wa kuntum an ayatihi tastakbiruun mooy bàyyi leen rek ku ko tuubul ba sukkuraat dikkal ko balaa sukkuraat sax mën naa yëg métitu dee métitu dee mooy koo xam ne li mu amoon lépp day tàggoog moom benn tàggoog waa këram tàggoog alalam tàggoo ak mboolem ay xaritam loolu bokk na ci métiti ndey yi gën a metti la mu amoon lépp mu di ko ñàkk te teg ca bët te mënatu ca dara bis bu ko malaaka di jël si muy ñaan mu gaaw ci moom ndax mu dallu daana ko déedéet mënut a demee noonu ndax yàlla daa wàcce ab ay yonent di wàcce ba ci Seydina Muhammad Seydina Muhammad bàyyi fi lu mel ne du toll ni alquran al karim ngi di ko jàngalente am ñooñ suñ ko déggee dutuñ mën a téye seeni rongoñ nga féeteer lu taxaw fee ndax yi intérêt kese yëf yi du ñoom noonu de te kat wa laqad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum ba ma lay bind yow mii taxawoon di ma dëkk bëre di dëkk sama yonent ak sama alquran na nga xam ne bi nga fii ñëw bi nga fii ñëw yaag say maam ak maamaat par kenn ngeen ñëwoon kon par kenn laay soxla di rocc ruuga ca kem pas-pasam fa mu tolli woon bis ni ki tey da nga ñàkk lépp loo amoon
man ki sa gannaaw loolu keneen ñeneen a koy jël waaye du yow ña nga doon tudd it di bëgg lu leen neex kese bis bu ma dajalee ñëpp danañu la daw ni ñuy dawe ku amee jàngoro ju mat a daw kenn du tukki na nga ko xam laqad taqatta'a baynakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallama gëm ne bu ëllëgee jullit yi nga xam ne dañoo bari woon yuñ def te jotuñu ko tuub bala leen a yàlla yóbbu ci safaan man naa woo yonent bi ne ko dama tànn ci ñële fekk yàlla xam na ñam cee tànn ba noppi mooy ñi nga xam ne deewal nañ pas-pas waaye ay rëcc moo leen daloon ba jotuñu ko tuub wala xamuñu woon ne def nañ ko su boobaa nag waaye day taxaw fay ne ay waji ak neexu yonent bi xàmmee ko ci gaa yi muy tànn wala moom man sax ma xàmmee ko ca ñee day dem ba ay bëtam muuru ci xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musal yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ñu jiitu ca moom ak ña topp ca ñoom am na si ñu mën a nettali nañ ko gisee woon te ñooña dabati leen ci pas-pas dabati leen ci xam-xam dabati leen ci ñor duutu yomb Seydina Aboubacar Siddiq Aboubacar ak Omar al Farouq bi ñu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sàng ko ba noppi te sutura la gënu ko kàddu yii lañ ko wax assalaamu aleyka wa rahmatullah nekkuñ fa di jéem a wax lu rafet rek waaye dañ ne ko yàlla jàmm yàlla na wàcc ci yow ak yërmandeem daan na yàlla ñi ngi lay seereel ne jëmm ji tëdd la ko waroon lépp def na ko laabiri ne ku mu war a laabiri jàngale na lu mu war a jàngale saa bu jëflante fii sabilillah jotee jëflante na mooy jiitu du ne dem leen ma dikk waaye mooy jiitu ñu topp ca moom ba diina ji àgg fii mu àgg waay yàlla na nga ñu def Abu Bakr ak Omar ñooy ñaan yàlla na nga nu boole ci ñi nga xam ne lii mu fi doon jàngale du fare ci ñun waaye danañ ko yor ñun ñi kenn ku ci nekk ba teg ko ci loxo yu wóor te mooy alxuraan te nga boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu nuyoo yonent bi mu xàmmeenu fekk xàmme nañu ndax suñu bët a ngi doon xoole boo gisee alxuraan fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulub allati fi sudur mooy na jàkk yonent bi ak i gët te du ko gis li tax ñu ñaan bokk ci ñi muy xam mu di leen xam kat yërmandeem xamoon nañ ko bi muy dund ak noonu moo tax pas-pas bii nga xam ne moom la jàngale woon duñu ko weccee dara jëla lunu ko allahumma inna nashhadu annahu qad ballaga ma unzila ilayhi wa nasaha li ummatihi wa jahada fi sabilillah hatta a'azza allahu diinahu wa tammat kalimatuhu faj'alna ya ilahana mimman yattabi'u alqawla alladi unzila ma'ahu mooy alquran wajma' baynana wa baynahu hatta ya'rifana wa na'rifuhu fa innahu kana bilmu'minina ra'ufan rahima la nabtaghi bil imani badalan wala nashtari bihi thamana Abu Bakr ak Omar ñoo ko wax bi ñu sàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sutura la gunu ko xanaa ñooñu kenn gënu leen koo xam ndax Abu Bakr mi ma jëkk a tudd bi muy jógee Makka di dem Madina ci ndigalul suñu borom moom la àndaloon thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha Abu Bakr moomu nee na radiyallahu anhu julli ci yonent bi loolu ñun ñi ci lañ bokk mën nañoo dabe ci wala ñu dem bay séen bokk nee na toog ba mu neex la rek nga ne allahumma salli ala muhammadin wa sallim nee na ni muy fare bàkkaar moo raw ni ndox mu sedd di fayee sawara donte ndox yëpp mën a fay sawara waaye ndox mu sedd ni muy fayee sawara dan ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sab xol di ko dund te mooy topp fa mu joxoñoon moo gën fuuf fab jaasi caw te fekk yaa ngi ci jihaad fi sabilillah bokk yi loolu yomb na
xanaa ku nërta am tawfeex rek ni ko sëriñ bi di jàngalee. Seydina Al Hasan moom bu ma sànni di waxtaan ci yonent ba agsi ca kero ba ëkk gëm daan teg loxoom di xutba dañ toxaloon xutba ba tuuti minbar ba tuuti binni ga ëkk ga doon binni saa bu ca àggee moom day jooy ba simboy ronkoñam daan na ginnaaw ëkk gu yonent daan teg loxoom moo mën a binni ba ñëpp di ko dégg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teg loxo ca kawam waaye nun ñi bokk ak moom bind nag nu ñu war a def noonu. Maalik ibnu Anas ñu bari xam na ko buñ mësaan ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga gis yaram bi soppi ko mel na du moom ba ku fa toogoon da ngay mujj daw. am na ku ñuy wax Muhammad ibn al Munkadir ci ñi dàqu na jàng alquran ci la bokk gëstukat yi war nañ ko mën nañ ko gëstu ci moom ñam daan jàngal ca daaraam suñ ko mësaan ne ko hadis bi lu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama day jooy bañ far yërëm ko ne ko far ko bàyyi ndax tur yonent bi neex bu mu neex ci moom. waaye Jaafar ibnu Muhammad ku bari woon kaf la ak muuñ ak ree waaye bu déggee tur yonent bi ci alquran wala keneen tudd ko képp du képp sax waaye baat boobu fa la yem Muhammad moom it da ngay gis mu ñëkkal ka xarkanam bañ na ko sax daawut wax xadis te demut waaj ba noppi jàpp soog a ñëw nettali xadis bi ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ñuy wax Safwaan ibnu Sulaym jaamukatu yàlla la woon bu farloo far jaamukatu yàlla bu farlu moom it bu masaan dégg mu xaacu rek dañoo tudd yonent bi xaacu ñu daandoo rek waaye az-Zuhri yi moom bu masaan tudd yonent bi dana mujj def noo xam da ngay mujj danaan la pes ba nga defee ne xamu la comme tase ci mbay mi rek tam def lu mu war a def ne la kenn du ko tudde noonu. bokk yi ñooñu dañoo dund ayab suñu borom bi mu wax ne bi mu waxu yonent bi ne ko neel jullit yi ku bëgg yàlla bëgg ko na ma topp néewut na ma bëgg de waaye soo ko topp mënoo koo bëgg te topp mënoo koo topp te bëggoo ko su ko defee soo ko toppee yem fi mu yamoon ci mu njàngale sa kem kàttan bàyyi keneen ginnaaw fa la sa xam-xam yem nee na su boobaa yàlla dana leen bëggal boppam du ca yem waaye daf leen di jégal seeni bàkkaar loolu du dara ci yàlla ku mën a yërëm la ku yërëmtalu waaye ku mën a jégal la ku jëm fa mu bëgg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim. kon bu jamono ubbi ko lii musal ab jullit mooy mu fab ngëmam jàppe ko pas-pasam na ko jàppe ak ëkkug yéer wala ëkkug dimb lu ngelaw li bari bari fa la koy dégg te bañ a jàppe boppam ñaxuk salguuf waxuma salguuf bi ci boppam waaye ñax mu bokk ci salguuf kese lu ñëw ngelaw lu ngelaw tuuti bu as ngonee ne ëf sax jëlee ko fa mu taxawoon loolu nag ka fay jéem a jële nit ñi ndax bëgg ay intérêt noonu lañu ko mën a waxee nit ñi xam ko mooy loo xam ne lii ngay wax daa am loo ci jublu soo ko amatul noppi loolu jërut mukk di takkal nit ki naan mooy yàlla wala moo bind yàlla gis nga ku ko def bu fa kooku nekkatut bu fa nekkee fekk mi ngi dund gaawal dem si moom ne ko tooñ naa la ndax lu muy toppante yow la ba faw ndax saa bu ko yàlla taaj la ne la kii moo ne woon yow yàlla te weddiwoo ko woon toppante bu dul jeex lay doon bu fekkee nekkatu fi na nga ko tuub ba ñëpp xam ne tuub nga ko kenn dutu ko dégg ci sa làmmiñ lu ko mooy am la nga ñàkk la nga amoon lépp bala ngaa faatu mi ngi ñëw sukuraat su yàgg mi ngi ñëw dem ba yonent bi di tànn ci biir jullit yi ñu muy dimbali ndax dese woon nañ pas-pas ba ñuy faatu nga ne xuut ju di ko xool te doo ko gis wala ñu ne yonent bi kii nag mu ne kooku xàmmeewuma ko yàlla nañu ci yàlla musal nañu jàngalaat njaboot gi jiital ca pas-pas bañ war a fas
mooy bi yonent bi andi woon di ko jàngaleen alxuraan bañ xam lu cay dolli ko ak lu cay wàññi ko bokk yi fii ci réew mi rek ay at ci ginnaaw am na kuñ tuddee borom xam-xam bu mag ndax këyit moom yor ca la xam-xam yam nee nañ këyit du ko féete kaw mënu si koo xam xanaa mën nga ca am ay moroomam kooku taxaw na fi bés waaye yàlla na ko yàlla yërëm nag ndax mas naa doon jullit bu fekkee ba muy faatu moom la faatuwaale waaye jaar na ci moom jaar na ci jullit moom yàlla na ko yàlla yërëm waaye dem naa dem ba am lu mu bëgg daal di génne ci alxuraan loo xam ne kenn mësu koo gis fàttali woon nañ ko fi daa gis arab mu dëkk ak gëléem rek mu defee ne saar wu tudd gëléem am war na caa jekk ndax saar wu tudd nag am na ca saar wu tudd xar ak bëy am ca saar wu tudd yamb am ca saar wu tudd jargoñ am ca mu defee ne jaadu na cim xel dong la ko teg saar woo xam ne gëléem lay tudd jaadu na ci ndax arab gëléem lañ ko xame ana fu mujj tumuranke ba dee amul ku ko taxaw amul ku ko dimbale kon bokk kooka dem na waaye ñi demagul nañ xool ca kooka te xam ne yàlla ay waxam lu mu digee dana ko def yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin